2023 yemoo ak ñetti fan ci diggu gàmmu di juróom-benni fan yi lool li looy baax na ko imam tey alxames 10 octobre 2023 wala 19 mois 2023 yi ñu baaxee mbokki imam bi ci njëkk mooy imam ku bëgg suñu borom yokk sa wàllum wërsëg lool am na sirru bu am solo bu nekk ci sootu yaasin imam nañuy gëstu yaasin ndax mooy xolu alquran imam ku bëgg wërsëgam suñu borom dolli ko lool de bind sootu yaasin bu bindee sootu yaasin imam ki nga xam ne dafa bëgg suñu borom yokk wërsëgam dafay bind suratu yaasin bu ko bindee bi egg ci wa inna kulla lama jamiihun ladayna muhdarun mu baamu ko 175 la koy baam mooy jàpp fi daal di xaalis bu ko defee mu eggale yaasin loolu rek lay baamu da koy bind dañ ko koy bindal da bind yaasin wala qur'aan hakim di bind ba egg ci wa inna kullun lama jamiihun ladayna muhdarun waaw loolu lay baam loolu lay bind ci kayit ba mat 175 fois téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom waaw moo jàpp li mu xaalis sax bu ko defee mu eggale saari bu noppee waswasoor la koy booleel waaw ak sungufu xaalis sungufu or sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah suñu bor da yokk wërsëgam ba mu jàpp ne ay junne ko jox imam ku bëgg a aar yaramam ci rab wala cat na jël lii maa ko may day bind wallahu yaxsimuka mina naas 33 fois waaw mooy jàpp jàlla yu firi màgg na mu boole ko sungufu fuuf waaw bu ko defee mu sangoo ko 3 jours ku rab jàpp ba muy daanu ay rab wala ku cat jàpp ba mënut dajale dara wala lu mu dugg mu yàqu wala lu mu yaakaar mu tas te cat waral ko cat bari ci moom imam lii buñ ko defelee incha allah taala muy mucc na ku nga xam ne mënoo yor dara mënoo am dara loolu la dig duñ la ko jox loo yaakaar mu tas loo séntu doo ko jot da ngaa bunt yi dëgër këcc nga mën a toog semaine doo ŋàbbu dara imam na bind lii suratu xuraysin 100 fois la koy bind téeméer yoon bu ko jëmbee boole ko xobi tamaate sangoo gi 3 jours xobi tamaate imam ñi bay tamaate soo amul xob yi mu jël doom yi waaye xob yi moo gën xob yi moo bu amul xob yi mu doog a jël doom yi imam ku ndiggam di metti na wut fukki xobi mbante xob bu nekk mu bind ci yaa saafi benn turu ci turu yàlla waaw bu ko defee mu baxal ko ba mu bax di ci naan di ci sangu insha allahu taala waxuma da koy dànk de waaye da koy faj ba mu wér ba nga xam ne ndig li metti day dem waaw moo ci gën a gaaw na ko nit ñi seen ndig li metti imam ku bëgg bayra góor jigéen dangay bindu asen finance yi juróom-ñaar yoon ginnaaw ba nga bindee fatiha juróom-ñaar bindu asen finance yi ba aaya ba jeex juróom-ñaar bind alam nasra juróom-ñaar sooratu xuraysin juróom-ñaar wut ñax mu sax ci kaw dara moo xam ci kaw terrasse wala ci kaw seng bi ñax mu sax nga buddi ko boole ko moom sango boole ko suufu sele bi yoon mooy fu yoon yi daje sangoo ko imam incha allahu taala suñu borom dana may bayre boo xam si ne foo toog yaa fi ëpp bayre ku bañ a dugg kaso lii boo ko defee doo tàbbi kaso waaw rawatina yéen journaliste yi waaw imam da ngay bind sooratu xuraysin boo eggee ci wa amanhum min xawfin nga baam ko 129 daal di egg la saar boo noppee imam wutal laaloy guy ak ñax mu sax ci kaw dara rek ci kaw terrasse wala mu sax boo defee mu sangoo ko incha allah suñu borom dana ko musal ci kaso du mës a dugg kaso imam koo xam ne si ne dafa amee rab bu koy daaneel imam mboolem gàlla ji fa ci wàllum rab jëlal bi woccali nga yoroon jël bi imam jinax ju dee ngay am waaw doo ko rey nag dafay fekk jinax ju dee nga dagg bopp ba ak genn ba boole ko këriñ ak fukki doomi laaj ak tóortóori doomi paftan imam xam-xam bu wér lay joxe loo xam nit kuy saw ay tànka wala saw ay yéreem wala kuy dóor nit ñi boo ko defee rek mën a ñokki dib da ngay wut bopp jinax ak genn ba ak këriñ loo jële ci ànd day leer ak tóortóori paftan waaw ak fukki doomi laaj yu sew yi imam nga boole ko dëbb ko ba mu nekk sunguf bu ko defee imam nga bind suratu jinn waaw xool uxiye ilay saaroo jeex nga bind ko ñetti yoon bu ko defee nga wut ndoxam géej lay am ak ndoxam teen bu ko defee xaaji guddi la koy sangoo nag incha allah lii bu ko defee bu dee boroomi rab wala kuy say wala ko xam si ne moom rab da koo yàqal fu mu mën a doon bu koy def mu tàggoog moom mboolem yi ma joxe woon nag bii moo ci gën a wér bindal bii te bàyyi ca des waaw imam lii la dox ci wàllum wërsëg wërsëg bu bari lay andi da ngay bind lan inna haasa la rizquna ma lahu min nafaad téeméer yoon wa yansuruka llaahu nasran xasiisan téeméer yoon fatxun min allaahi
nu mu tuddati nasru minallahi wa fathun qaribun téeméer yoon ka annahu yaquut wal marjaan téeméer yoon nga boole ko meew béy bisu alxames doo nga koy sango benn yoon incha allah yàlla day yokk sa wërsëg ba mu yéeme jigéen guy sëy bëggut a tas lii jigéen gi sëy bu ko defee du mas a tas góor gu ko def soxnaam du mas a tàggoo loolu noob la de loolu noob la de doo ko fi aaye non loolu noob la waaw baa yoo xam imam loolu noob la ndax tas yi bëri na imam waaw mais attention am na koo xam ne nii mi ngi dund lii di jigéen bu ko defee du mas a tas waaw léegi diggante bi mën naa ne ñu dem ba benn moment mu naqari du mën a tas dëgg la kon du ma tas baal boobu kon ñu jàll waaye nag imam bëri na jigéen ñoo xam ne fu ñu say jógee fa demaat feneen yërëmal ñooñu imam bàyyil boobu acca kon ñu ba boobu xam naa dañu ne rek nag ñu ngi leen di lim sëkkee imam kon ñu bàyyi boobu ku la jaay doole bëgg nangu sa kër imam lii boo ko defee kër ga ku fa dëkk day faatu tibbal ca suufu kër ga dem ba fekk fa ay xorondo bi gent nekk nga takk suuf si nga tibb ci kër ba mu dëgër suul ko fi so xorondo bi gent nekk ku fa dëkk day faatu imam ku la jaay doole ba duggal la kaso defal li imam boobu baax nag boobu baax ku la jaay doole ba duggal la kaso waaw imam yóbbaale sa kurus ca kaso ba rek sa kurus na ko yóbbaale moom ci kaso ba sëñ Saliou yëpp bu ma dugal kaso sëñ Saliou imam mas nga def kaso loolu lépp ko lijjanti yooyu yëpp bàyyi ko man musuma dugg kaso ñamal rek imam doy na journaliste yëpp dem kaso da nga dem kaso nag li maa la ko man imam yow yaay ki dem kaso 2024 2025 da nga dem kaso wax lañ sëñ Saliou waay xanaa ko da nga dem kaso wax lañ sëñ Saliou imam imam ki nekk kaso waaw nit jaay ko doole ba tëj ko kaso waaw imam na yóbbu kursam bis bu set mu def laa xawla wala xuwwata illa billahi aliyil azim téeméer yoon teg ci yaa maanihu 161 def wallaahu yaxsimuka mina naas téeméer yoon def yaa maanihu 161 def salaamun xawlu min rabbi rahim téeméer yoon def yaa maanihu 161 def basmala bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon def yaa maanihu 161 def asbunallahu wa ni'mal wakiil téeméer yoon def yaa maanihu 161 juróom-ñaari fan bi mat ñu koy génne te bu ñu koy génne waa ji faatu ci muy taxaw ci ab dëjëm yow xam-xam lu tax nga koy jox ci antenne bi yow ne xanaa ko yi imam ku la jaay doole boo ko defee juróom-ñaari fan da nga am génn te boo génne moom mu faatu da nga boo génne ci dëjëm ngay jubale boo génne bu bëggee jàmm yow bu bañee fi ñëwaat boo génne jubaleel ci ab dëjëm ca xarax sa wala ca denc ba day faatu insha allahu taala jox naa ko ba nag imam koo xam ne ngelaw saytaan da koo dugg waaw léegi bari na lool léegi dëgg ma yow rek nga fi jox ay ku bëgg nangam waaye yooyu bu ko joxeeti acca koo xam ne dafa am ngelaw saytaan ni su ko dugg imam imam kooku dañ ko bindal fatiha bu jaxasoo wa in yakkaadu bind ko ci juróom-ñaari fooy bu nekk ñu bind fatiha boo xam dafa ràbbaloo ak wa in yakkaadu ba mu jeex bu ko defee imam mboole ko reenum xay bii reen bi la jël imam di ko sangoo insha allahu taala loolu daf koy lool sax kay sunguf xay imam même nga bañ ko booleeg dara sunguf si xay nga di ko sangoo nii rek wala juróom-ñaari xase xay yu bokk dem ci kee mu jaay la xas dem ci kee mu jaay la kee jaay ba mu juróom-ñaar loolu nga boole ko jaaro xaalis di ko sangoo rek dafay raxas yaram bi mu set wicc dafa baax waaw imam bu dee góor gi nay nga xam ne si ne dafa bañ a jox soxnaam waaye nag jigéen ku koy def jigéen kuy laaj na nga laaj si borom ko lu yem ndax lii boo ko defee loolu noob la ba tey loolu xeet la ci xeetu noob bi dama ko fi tere waaw léegi kon li nga xam ne ku ko def sa borom ko du takk ba tey loolu la fi gën a bañ di kon nag xamul ma ci dara yow gi ne loolu boo ko defoon tey mbenn dégg ko def ko nag loolu ma arrangé dama war a lii du arrangé yéen góor yi tamit nag te samay doom war a am ay doomu baay ah waaw avec ça nga bëgg ko fay jot ko antenne bi saa rek la waa yow kon nag la waa ji ne woon daa xëy gis sëñ bi ci kër ci seen kër mu ñëw fajar teel mu ñëw di nuyu